salaamaaleykum yow mi siifur sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi tey dañuy wax ci li jëm si wàllu caméra surveillance yi. mën ngaa yor benn caméra boo xamante ne danga ko monter sa kër wala fenn nekk beneen place di surveiller place boobu noonu pour xam pour kenn bu fa duggee ñu enregistré ko, kenn bu fi jëlee dara nga xam ko, wala yeneen ak yeneen yoo xamante ne moo tax ñu koy utiliser. problème bi mooy que buñ ko xasee ba configurer sama genre yi ñu si bëri duñ ci bàyyi xel ba xam configuration bi normal na, ba xam am na sécurité wala déet. moo xam sa machine bi la, ordinateur bi, sa téléphone bi ak yeneen yi, buñ xasee ba jokk ci internet bi rek presque dañ am benn adresse IP boo xamante ne moo lay wax ne yow yaa nekk fii nii, wala ku bëgg am accès ci yow fii lay aw, lii mooy sa adresse boobu yow mën nañ koo utiliser, keneen mën na koo utiliser moo xam ci fu mu mën a nekk pour dugg ci sa caméra jéem cee def yeneen, comme bu liggantee ba xam sa moo xam xam sa adresse IP yu jëm ci caméra gi yu demee noonu, wala mu jékki-jékki di tànn fenn, moom liggantiwul kenn waaye na am fenn rek fu mu jëlee rek baax na. bu xasee ba am adresse bi mën na koo jël scanner ko xool ba xam am na buntu bu mën a aw, wala bu fekkee ne comme mot de passe par défaut noonu nga ko bàyyee ak yooyu, mën naa ñëw dugg ci sa biir configuration caméra bi automatique. bu ko defee mën na contrôler, moo xam di enregistrer li ngay def foofu ngay caméra lan la, moo xam ci kër la, moo xam lan ngay caméra, la fay am lépp mu dem di ko enregistrer, wala mu seetaan li ngay caméra pour jéem a def benn kii, jéem a ñëw sax ci moo xam lan nga fa denc, wala sax bu doon da ngay enregistrer lépp loo xamante ne ñu ngi koy caméra automatique, mu ñëw supprimer enregistrement yooyu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën na koo utiliser. kon li jëm ci wàllu IP caméra yi, caméra surveillance yi, war ngaa fexe ba ki la koy configurer xam nañ ko war a configurer ci côté sécurité beeg yu demee noonu, ndax am na ay xeeti sites yoo xamante ne comme ni ay site amee, comme kenn bu bëggee rechercher dara ci internet bi dem fa automatique, am na ay xeeti sites yoo xamante ne fi mu toll nii te dañ koo commencé xam, mu commencé bëri, moom day analyser comme xeeti caméra yeeg ak yeneen yi nga xamante ne day dox ci internet bi, te ay ordinateur ak ay caméra ak yeneen ak yeneen, du koy analyser di ko dajale foofu di jéem xool ba xam am na ay failles wala amul ay failles wala nangam ak nangam. keneen mën na ko utiliser pour exploiter failles yi nga xam ne gis na ko foofu wala déet. comme am dañ si wane ñaari site rek exemple, comme buñ demoon si site bi am na bu naan Senses wala Sudan, am na yeneen. comme fii buñ fi duggee nii di recherche ay caméra yoo xamante ne exemple su réew Italie rek la nekk, dangay gis ne yëpp ay adresse IP la lu jëm si ay caméra ak yooyu noonu. comme boo xoolee si suuf dangay gis ci caméra bii nii benn waaye mën naa ñëw dugg automatique di xool di ni caméra yu demee noonu ak yeneen ak yeneen. comme site bi tamit noonu lañ ko mën a defee, saa may bind ma copier li tànn benn dëkk comme ma defoon ni daal di recherche, da ngay gis ne ay adresse IP yoo xamante ne wala ay caméra la yoo xamante ne lépp ci réew Italie la nekk, xamante ne mën ngaa def Sénégal wala feneen foo xamante ne bokkut ak beneen réew. comme mu defoon ni nga xaar tuuti da ngay gis ne yëpp ay caméra la yoo xamante ne daanaka moom keneen mën na fee aw jéem a exploiter ko, moo xam bu doon comme mot de passe bi par défaut noonu lañ ko bàyyi mu ñëw dugg automatique, wala bu amee ay failles mu ñëw jël adresse bi comme ni scanner koog yu demee noonu, xool ba xam am na ay failles mu awee fa. nga gis ne nii mën nañ fee awee exemple dugg sa caméra di xool ni ngay surveiller wala déet ak yeneen ak yeneen. moo tax yii war nga ko bàyyi xel bu baax, muy bu dee da ngay utiliser lu mel ne caméra surveillance soo ko soxlawut jamono ji nga xamante ne mi ngi caméra te soxla woo ko, bul caméra bul jël, jéem koo fay wala nga xool noo def. beneen bi mooy di jiitu saa suñ koy configurer bépp configuration boo xam ne par défaut la presque mën nañ koo changer,
moo xam la jëm si mot de passe yi la ju demee noonu ñu changer ko ndax bu nekkee par défaut keneen mën naa ñëw ci duggin yu yomb ci lay duggee. beneen bi mooy di xool mise à jour yi jël caméra boo xamante ne tamit mise à jour yi day ñëw boo jënd caméra mise à jour yi mooy tax comme lu jëm si wàllu faille ak yu demee noonu ñu koy mën di defar ba nga xamante ne bu amoon benn faille ñu envoyé la mise à jour yi ñu defar ko keneen mën na ko bañ a exploiter. bu amee tamit HTTPS na nga ko activer pour mu sécurité yi nga xamante ne mooy jàll ci ay information bépp configuration booy configurer lépp loo xamante ne doo ko soxla ci biir désactiver ko ba pare li jëm si wàllu log file yi tamit mooy lépp loo xamante ne day am ci biir ci désactiver yu demee noonu am na fu ñu koy bind dee ko xool léeg-léeg nga dugg fa di xool ba xam am na lu bees luñ ci def wala am na kuy jéem a def nangam ak yu demee noonu comme ni nga waree di defee chaque instant nga ñëw xoolaat configuration yi ba xam kenn def ci yenn changement yi ak yu demee noonu. kon xëy na am na yeneen yoo xamante ne yeneen dénkaan yoo xamante ne bu dee kuy liggéey ci wàllu yii la dina ko xam wala yu gën di xóotal moo tax jar na bàyyi xel bu baax mooy boo yoree benn caméra surveillance fexeel ba ñu configurer ko configuration boo xamante ne bu jaar yoon la par défaut yi nga xamante ne moo xam ci ay mot de passe la yooyu yëpp ci configuration bi ñu changer ko nga koy mise en jour ndax comme ni nga ko gisee nii xëy na xóotalu ma dugg ci site bi waaye du caméra rek am na yeneen yoo xamante ne mën nañ ko fee xool xamante ne adresse IP yi keneen mën nañu xool li ngay caméra direct mu koy xool si jeexantal bi maa ngi wax ne bépp adresse IP boo fi dugg li ngay def ñi ngi koy logué fenn moo tax loo ci def sa bopp la moom ak xanaa pal yooyu noonu ngay gis risque boo si def nga xamante ne yow yaa yenu responsabilité bi. kon lii moo nekkoon vidéo bi di sàkku si yéen ngeen abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.